te Bintu mais yow lu tax mënoo wax leneen lu dul Europe saa yu moo wooyee Europe nee naa la ba taay fii dara amu fi ah nga may wax ay waxu Europe fi nga xamante ni pour nga tëdd si lal bu ndaw ngay fanaan ni yow ak ay 3 personnes. ñun daal waxante wuñu woon loolu man ak yow li ñu waxante woon mooy nga dem ma ñëw di la toppatoo. loolu boo bàyyi sa confort boobu naan yaa ngi ñëw Europe fii di nga ko rëccu. fii bu amoon liggéey doo jaar ci ndox mi di dem xam nga ne fii dara amu fi. munoo gëm sax li ma lay wax nii. waa ji 6 mois la fa def. indi fi range bu wow kong laa lay wax rek. mo 6 mois indi fi full morning. noonu la demee bàyyi kaw ba mooy dëgg. barki yàlla ay nga koofu ñuy naan ni sa waruñ ko mën a soppi kee. naan yi gën a baax yi kee. dañ ci sonn. oui moom temps bi ngay toog fi di rey temps ak sa café doo ñëw agence bi ñu dem job. waaye nag baax na lu tëb a xam yàggul baax da nga fa am jabar. bu ma neexee ma takk ñeent ba ñeent ndax diine may na ma ko. benn client la am tout de suite dama fa war dem léegi maa ngi tardé dafa war wut appartement boo ma ñëw gérer ma fii mooy ëpp njëriñ ma mën ma gérer leneen. dama lay wax benn affaire de yow courtier nga bëgg da nga koy wuti. man du ma courtier wu kenn. élage booy bàyyi sa esprit dépassé yi du question de courtier boo ñëwoon gérer ma lii mën na la indil sa morning. déggoo lim la wax xanaa. waaw waxal naa non waxuma ndànk temps yëpp dama seetlu ni yi nga may tegal boo bëggee ku la toggal sa agence. yow kenn sa agence bi nag boo amee loo fay gérer nga dem wuti ko. uyu ma booy wax ak man da ngay baisse amul sa ton benn baisse ton du ma sa morom du ma sa morom élage léegi-léegi yaa salaam élage élage yow da nga toog ay bon wala lan imbécile bi ñu la génne prison nga ñëw fi di jaaree waaye ñii li ñuy def nii bu leen wutee Aliou Bintu coow li may dégg sa foofu ñaari rakk yi la de ñoo fi nekk di rayante leer na ma ne Aliou na non waxuma la loolu nga may wax ku tooñu baat ma Aliou laa wax de. allo yaay seen liggéey la de seen liggéey yaay yeewul doo jëm nga woote. yow wooteel yéen ñi doon xeex yaay da ngeen di mel ni ay xale rek. allo Bintu. centre de santé bi sama yaay mérité nekk ci clinique ñu toppatoo ko. Bah, je suis à l'hôpital comme ça. Madame au boulot, on vient de m'annoncer que c'est ces 2 cons-là qui sont encore bagarrés comme d'habitude. man lii rek daf may motiver ma dem kaw ba mën a toppatoo sa yaay te du ma ko téyel. koy jaar da nga fàtte ne léegi ndox bi dañ koy surveiller de. yaatal ay waxu ndox man fu mu ne nii dama am yoon bu leer boo xam ne feeñ. ci désert bi laay jaar te xoolal dama ciy dem ak sama gars yëpp ñu egg si jàmm kenn du ñu yàqal. waxal ndànk balaa dof bi dina dégg. Malheureusement, la vache folle t'a entendu depuis. Espèce de gogol, va. Et l'âge, c'est du désert dont tu venais de parler là? Non, je rêve, monolec. Toi, tu parles comme si t'ignorais ce qui se disait dans l'actualité ces temps-ci. Combien de gens meurent dans le désert par jour? Est-ce que tu en es conscient, toi? On parle des gens qui sont capturés dans le désert, ñu yóbbu leen Libye, et qui sont réduits en esclaves. Te balaa ñuy agsi Libye, et tu sais lan la ñuy daj ci yoon bi? Y a l'insécurité. di nga max naan di nga bëgg a lekk di nga bëgg a def lu nekk xool sa mbokk yi sa doo ko mën a gis. Et peut-être même tu vas périr dans le désert. Et tu me parles d'aller en Europe. Qu'est-ce qu'il y a en Europe? Il y a que dalle. dama lay wax de yoonu tekki lu ko nit jëndee jar na ko da nga wax ndànk hôpital la ne. du ma wax ndànk parce que. ça va nañ naka mère bi nu mu def. mu ngi ci jàmm tane na. On peut la voir. waaw mën ngeen ko gis. El Hadj dama ci pharmacie nga jëndal mère bi ordonnance. Prends l'argent et pars waaye. El Hadj ñu ngi chambre 21. allo Thiel waaw naka mu gañ non mais bàyyi 300 bari na de gañ fu may coché ay 300 gañ. yaay yaa ngi tane. maa ngi tane maa ngi tane ànd xamal ni yaay taw fi mu ne Ousmane nga bitim réew
ma bëgg Alaaji nga yërëm ko xale la. da nga wax mu sonn du la dégg neexul ba neexul mais sa caat bi nag dafa naqaree waxam. non sa waay xoolal sa waay nañ ko tegal genn ne ko 300 dafa bari yow yor nga 200. waaw coolu naa xool nu mu koy gérer. dafa war a xam ne que tukki taxul tekki man France la juddoo foofu la màggee xam naa lu fa nekk c'est vraiment pas la rose. waaw d'accord amul problème. ayca jaajëf 300 000. xale booy wax ak moom dangay def ndànk di waxtaan ak moom waaye doo gëdd doo yuuxu. El Hadj dafa xamul leen difficulté lañ fa nekkee. kenn difficulté xanaa kon Ousmane yóbbu ko de moom mi ngi ci jàmm jooyu dara. Ousmane ay tolof yu métti la fa nekkee ak bépp moodu bu fa nekkee mais Ousmane juróom nit la bokkal nekk la moo gën a métti loolu ko yónni ma mais da nga xam bu la yónnee la lay daj li muy am pour mu yónni leen mais xam nga ñaata kilomètres lay dox par jour 6 kilomètres ci neige bi lan moo ko fa mën a dal tolof boobu xam nga nu mu toll ah. et wol médecin yaay et wol médecin bi yaay médecin bi.